kon nag al insu wal jinni ñoom ci ñoom la seytaane di jógee waaye mbindeefu ñetteel bu tudd seytaane amut nit rek moo koy nekk wala jinne seytaane nit moo ëpp doole seytaane jinne waqul naa ñu ne yaa aadam yow aadama yaa xarfu nidaa la aadama munaada la mufradul alamu la munaada dafa am mufradul alam nakira maqsuda nakira xeyru maqsuda loolu dafa am ak munaada mudaaf kii nag mufradul alam la dañ koy binaa ci damm waaye duut ak rafaade ak binaa la loolu moo indi woon dañ koy binaa ci damm fi mahali nasbi loolu moo indi woon isa bna mariama jooja la ñu nar a jàng ci kanam isa bna mariam mansuub alal fil mahalli wa zawjuka ak sa jabar ngeen dëkk aljanna te aljanna wa kulaa lekk rek minaa ci aljanna raxadan yaatug dundu xaysu shituma fu leen neex yéen ñaar wante wala taqraba bu leen jege haadihi shajara gile garab ba nuy jàng ca Saalum dëkk bu ñu naan Ndofaan ñu fekk yoon benn sëriñ bu bari xam-xam Haj Omar am na garab gu nekk ca pénc ma mu nga tudd ca lu xëy ñooñu ninkoom dafay meññ ay doom yu neex gune yi dañ koy lekk ñu ne ñu garab googu yàlla wax mooy ninkoom gëmoon nañ ko nag waaye bu ñu jàngee lu bari ñu xam ne yépp garab yu am àllaaxira bu amul ci àddina yu ko niru nag ak yuñ ko tuddee mën naa am kon bu leen lekk hadi shajarata gi bu leen jegee garab gi waxu bu leen ko lekk de dana bu leen ko jegee fa sabab sa takkuunaa da ngeen nekk yéen ñaar takkuunaa ni la woon faaw sababiya bi moo ko nasab gis nga istafiman amran wa nahyan wa dufa nafyan tamanniyan wa ardan fasmaa saaminuha taxdiiru yi yëpp bu dikkee jawaab ja day am faaja bu duggee ci mu daareo da koy nasab an lu ñu wax wala taqraba kooku nahyu la xay sajarata kon faa ji moom faaw sabab yi la nasab mu daarea buy waaw maaya la day nasab mu daarea wala aw de demet fa azallahuma fa ngeen jàng naa ko sinon du ngeen xam fa azallahuma tarqiis loo leen seytaane fa azallahuma dindi leen seytaan an haa ci la ñu nekkoon fa axrajahuma mu génnee leen mimma kaana ci la ñu nekkoon fii ci loola waqul naa ñu nekkoon nag ihbitoo wàcce leen yéen yow jaan yow iblis yow adama yow awa mooy mbooloo mi de baadukum leen ci yéen moom aduwun noonu li baadi ñeel leen wala comme ñeel na leen fi laa di ci suuf si mustaqarrun saxawaay suuf rek ngeen di mën a sax de wa mataawun ak xéewal ilaa xiinin ba ca dikk jamono ya buy àddina tukki la àddina de tax na ba gaa yi buñ góorgóorloo ba dem ci asamaan si mënuñ faa ne ndax wala kum fil ardi mustaqarrun seen saxawaay suuf rek bu ngeen amee xam-xam fu ngeen mën a dem saaruux bu ngeen mën a dugg gaal bu ngeen mën a dugg ba dem ci kawit delsi rek ndax suuf si mooy dunduwaay bi la ko wër yëpp dafa am ngelaw lu bu ñu naan oxygène loolu booy jàng physique dañ lay jàngal xeeti gaz yi oxygène nitrogène ila axiri loolu foog nga jàng tuuti ci kimia pour xam ko physiya ak kimia ñaar yooyu ñooy déterminer loolu physiya moom jëmm yi
lay topp kimiya moom xeeti gaas yi lay jàngale loolu am na ci làkk yépp nag du ne tubaab ya ko moom du arab ya ko moom ulama dañ naan alkalimatu alilmiya ajnabiya fi kulli luga les mots scientifiques et étrangers dans toutes les langues ñëpp dañ koy àbb rek bokk ko wax ila axiri kon jàngalewuma loolu li ma bëgg a jàngale rek moo di ne faaw sabab yi lay jàngale fa azalahuma shaytaanu an faxrijaa minhaa kaana fiihi wa qulnaa ihbituu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin fa talaqaa dal di saw aadama min rabbihi ci boromam kalimaatin ay baat fa taaba alayhi mu nangul ko tuub innahu yàlla wa moom attawaabu mooy nanguwaa ko ni tuub arrahimu mu aji yëram de ñeneen ñi yore beneen diine bi dañoo wax ne yonent Yàlla Isaa moo tax ñu baal aadama bàkkaar boobu loolu lañu wax kon ma ngi mel ni kon aadama yore na bàkkaar ba ba dee moo Hawa ba Isaa ci mujj ak ay doomam yi ñëw ñu door a baal aadama wallahi du dëgg mbir mi doxewul noonu de yàlla kay moo ko sa ay baat ne ko wax ko ma baal la baat yaa ngi nii may wax rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirina baat yooyu la ko yàlla la sax moo tax mu ne fa talaqa aadama saw na saw mooy dañ koo sax moom aadama kalimaatin ay baat kooka mooy mafulun bii mi waaye jamooni salim la kasarale na sabe min rabbi fa taaba alayhi mu nangul ko tuub innahu yàlla wa moom attawaabu mooy ji nangu tuub aray mooy ji yaram de xul naa ñu ne ibitu wàcce leen mina jógee ci aljanna ñi jamian yéen ñi ma tuddoon ñëpp fa imma yaanikum yaatiyannakum ngeen di toog ci àddina nag di xaar bu fekkee jógee na ci man yàlla hudan am njub mu di ak yonent message bu jógee ci man mu di ab yonent fu man tabi'a ko topp na hudaaya sama njub ma falaa xawfun déet ragal alim nekk ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuna ñuy jàq ci de wallazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wa kaddaboo ñu nar la oo weddi ba tey bi ayatina suñ kawteef te mooy alquran ulaayika ñooñu asaabu naari ñooy boromi safara moom ñoom xaalidoona way beelu lañu loolu istiqaal xaalidoona fi naari hum xaalidoon loolu la woon de buur ne ulamaawul yahud yéen a ngi digal nit ñi ne nañ jaamu yàlla nañ ragal yàlla te yéen melu leen noonu ki ñu doon jàngal ne alquran mu ngi diri sembaanam ci ñun itam ñan ñooy ñun mooy ñu ñu tuddee sëriñ si ak borom xam-xam yi yéen a ngi digle lu baax di tere lu bon mais yéen a ci war a jiitu nag di bàyyi lu bon li tey def lu baax li moo tax mu ne yahud yi ulamaul yahud waaye du ñooñu rek iyaaka ani wasma'i ya jaarata ulamaul yahud lay waxee waaye ñun itam ñu déggale ca buur ne ataamuruuna ndax da ngeen di digal naa sa nit ñi bil birri ci baax birru kalimatun jaamiatun li kulli maanil xayri loolu la birru di tekki mu ne ataamuruuna ndax da ngeen di digal naa sa nit ñi bil birri ci baax ak topp wa tansawna te ngeen di fàttee anfusakum seen bopp wa antum te mbir moom yéen tatluuna yéen a ngi jàng alkitaaba téere bi afala taaqiluun xanaa amuleen xel de wastainu na ngeen dimbandikoo bi sabri ci muñ wa salaati ak julli
wa innaha naka julli la kabiratun lu diis la lu metti la lu jafe la ila alal xaashiin lu mooy ñi ragal yàlla di toroxlu de lazina mooy ñi nga xam ne yazunnuuna danañu wóolu foofu zanna yaqin la fi zanna dafa am yaqin ak sànn joo xam ne shakk la zann bii nag yaqin la yazunnuuna danañu wóolu ne annahum ñoom mulaaqoo rabbihim way dajale ñu ak seen borom wa annahum ñoom raaji'uuna way dellu lañu ilay jëm ci yàlla de yaa bani israila ee yéen banu israila waxoon naa ne mooy doomu yaqooba yépp nag uskuroo fàttaliku leen uskuroo tudd leen ni'mati yi sama xéewal yi alati yi nga xam ne anamtu xéewal naa ko aleykum ci yéen wa anni bokk na ci ne man yàlla faddaltukum gënal naa leen alal aalamiina ci bindeef yi wattaqu ragal leen yawman bés boo xam ne su ñëwee laa tajzi du jëriñ du fay nafsun bakkan an nafsin ci morom bakkanam shay'an dara bés a ngi ñëw bu ñëwee amu benn bakkan buy jëriñ morom ma dara raglu na wala yuqbalu déeful nangu mi naa com shafaatun am ramm nga ñëw naan kii ku baax la woon nag comme ni ñu def ci àddina ku baax a ngi ku nangam yowmal qiyaamati loolu kenn du ko fa nangu de wala yuxazu déeful jàpp mi naa com àdduna ak maandu diw ku maandu la diw ku jub la kenn du la déglu wala am déet ñoom yun saroona defi tere leen walis mbugalam yàlla yun saroona bu réedu mooy bu saat bi mu ngi bàyyi ko ci nasara yan suru bokk ci feel yi nga xam ne dañoo baaxoo siiwee dammu ayni ne moom feelu maadi mudaari oma faala yafilu lay def lu mooy baat bu mel nii faila bil kasri moom yafalu lay def boo ni shariba yashrabu ngay wax waaye boo ne fariha yafrahu ngay wax ci boo koy tasrif waaye baatam nasara nag moom wa shuhratun laha xukmun lépp lu siiwee kasra dañ koy kasra lu siiwee damma ñu nasab ko ñu damma ko nasara dafa siiwee da am nasara bu sat ak nadara bu za dafa siiwee ñoom ñoo dañoo siiwee damm nadara xool na yanzuru nasara dimbale na yansuru dañoo siiwee damm mooy wa shuhratun laha hukmun atam noonu la koy Ibnu Malik waxee buur ne xéewal ya ma xéewal banu Israila ba tax ñu war maa jaamu bari na bokk na ca wa iz najaynaakum jàngatal ba ñu leen musalee min ali firawna yasumuunakum ñuy toggaleen sool azaabi ñaaw ak mbugal yu dabbixuuna ñuy rendi abnaakum seen doom yu góor yi firawna la woon ak ña ànd ak moom wa yastaxyoona ñuy desal nisaakum seen jigéen ña wa fi dalikum nekk na ci loolu balaawun nattu asimun bu màgg nag min rabbikum bàyyi ko seen borom de wa iz farraqnaa jàngatal ba ñu teqalee bikum ci yéen albaxra géej ga dañu génn ñoom ñi ànd ak Muusa ba ci géej gi Firawna jóg na ma ngi leen toppa di leen dàq gaa yi ne Muusa nakam
baaru xalsum agsi nañ fi de nu ñuy def Moussa dal dina sóobu leen sóobu ci géej rek mu ne waaye sóobu leen yàlla moo leen di yore ñu dal di sóobu rek Moussa dal di dóor yetam wi ci dex gi géej gi dal di xar fukki yoon ak ñaar mooy fukki xeetu banu Israila muy asbat yi muy fukki doom ak ñaar yu Yaquba yi doom bu ci nekk lam jur mujj na nekk famille ñu dal di xuus dugg ci géej gi ba ci digg ba Firawna ñëw ne xuus ak ay fasam ak pënd bi taxaw nag gaa yi xool ko ne waa Firawna nakam géej gaangu nu ñuy def mooy nii nit ci Moussa yi def rek soobu leen ni ñoom itam ñal di dal di dugg nit ci Moussa yi dem ñoom jeexal nañ géej gi ba génn taxaw di janoo ak géej gi Firawna dal di dugg ak gaayam yi gaa yi ñëw nañ ne Moussa nakam gaa yi kat ñu ngi ñëw de te ñoo ñëpp doole ñoo ñëpp ngànnaay mu ne waaw bale nag yàlla rek Moussa commencé di ñaan yàlla ne ko déet Moussa bul ñaan utrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun bayil géej gi moo koŋ rek ñu dugg ba ñoom ñëpp ñu dugg ndoor ñoom dañ leen di labal fi la ñuy yem de yooyu xéewal yooyu lay nettali mu ne ways farat naa ba ñu teqalee bikum ci yéen albahra géej ga fa anjaynaakum nu musal leen wa aghraqnaa ñu labal ala Firawna wa antum te mbir moom yéen tanzuruna yéen a ngi janoog la wàcce ci ñooñu wa is wa'adnaa jàng benn na ngoog wa is wa'adnaa jàngatal ba ñuy dëlee Musaa 40 laylatan fukki guddi loola nitu Isaa doon nañ ko ba léegi mooy fukki fan yi ñuy woor te ñu yeexal te démb la jeex Moussa moom la ko yàlla dénkoon Isaa ñëw ñu jox ko su ma taxatum ngeen jàppale ji la kóoy la Moussa xeetam mooy jël wurus wa jox ko ku naan Saamiri yu mu tëgg ko lu mel ni yëkku wurus Moussa am na Moussa moo xam ne Jibril la ko yar Moussa bi muy juddu ku juddu di góor ñu rey ko ku juddu jigéen ñu bàyyi ko Moussa alkalim nag bi muy juddu mooy at mi ñuy rey rakka ja walla mag ja Aaron bi muy juddu at moomu duñu rey kenn Moussa nag yaay ji nëbb ko dem sànni ko ca àll ba bàyyi ko fa nag Jibril ñëw di ko nampal ba mu fer waaye kooku mooy Saamiri yu waaye beneen Moussa bi nag nga xam ne mooy kalim mooy yonent bi moom dañ ko for ndax yaay ji da ko sànni ci wenn waxande bant sànni ko ca géej ga Firawna bu ngoonee day dem ca tefesi géej ga ñu teg piliyaan ba mu jàkkarloo géej gi mu piix mi neex lool ñu seen benn bant ñu ne ba bantaa nga nee di feey loolu mooy ci seen làkk mu Chine la woon dañ ko woyefal def ko siin waaye Chine la woon mooy garab gi bant baa nga ca ndox ma mooy Moussa ñu ne bant nga na lay ñëw ci biir ndox mi ñu ne seen leen lu mu doon nappakat yi ak borom gaal yi gaaw dem jël bant ba ñëw fekk muy waxandew bant woo xam ne Moussa ngi ci biir mu ne dajji leen ko dag yi dajji ko rek ñu fekk ca Moussa mu di gune gu ndaw mu ne waaw kay ndeke kii lañ ma doon wax dama koy rey jabar ji Asiyatu ne ko déet ñu am doom yoo xam ne kenn joxuñu ko lu may yàlla ci géej gi la jóge rek bàyyi ko nu yar ko
azaan yanfa'na aw nattaxizu waladan aman na mu jëriñ ñu wala ñu jëriñoo ko ëllëg bàyyi ko rek mu dal di ko bàyyi Moussa moomu nag Firawna ko yar ci këram ba man mu kàllaf yàlla yónni ko muy xeex ak Firawna loolu moo tax Jalaal boo liree Jalaal mu ngi naan kéemaan la Moussa ma Jibril yaroon muy Samiri yi mooy yéefar bi mooy kàccor bi Moussa mi Jibril mi nga xam ne muy Firawna ko yar mooy yónente bi wa Moussa si rabbaahu Jibrilu kafiru wa Moussa si rabbaahu Firawna mursalu kon yàlla mën na lu nekk loolu mooy yëkk woowu nag wurus woowu nag ñu def ko foofu ci yëkk wa di fecc di ko wër di ko jaamu yàlla ne baal naa leen bàkkaar boobu muy beneen su ma afaw na ankum min baad zalika gannaaw loolu laallakum ndax yéen tashkuruna ngeen sant yàlla de wa id aatayna jàngatal ba ñu joxee Moussa alkitaaba téere wal furqaana muy teqale dëgg ak fen laallakum ndax yéen taatanoon na ngeen jub de wa id qaala ba waxee Moussa li qawmihi ñeel itam ñi ne innakum yéen zalamtum tooñ ngeen anfusakum seen bopp bittixaasikum ci jàpp bi ngeen jàpp al ijla kuuy la loolu xukmu bu attale bu jafe la ci naxwu mooy masdar mu idaafa faa'ilam jéggi na sama foolam bittixaasikumul ijla masdar la dafa def idaafa faa'ilam jéggi na sama fool mooy ittixaasukumul ijla ittaxasa yattaxisu ittixaasan muy masdar ma masdar nag yaamalu amala fiilihi moo tax mu ne bittixaasikumu al ijla fa tooboo tuub leen ilaa baarikum yem ci ki leen bind faqtuloo ray leen anfusakum seen bopp zalikum loolu xayr moo gën lakum ñeel leen inda baarikum faa ji bind seen de fa taaba mu nangu tuub aleykum ci yéen innahu yàlla wa tawaabu mooy nangu aji nangu tuub arrahim bu daa ji yéram yàlla def leen ci benn néeg bu lëndëm jox leen ay paaka ne di leen jamante di reyante di leen jamante di reyante bañ ne doy na loolooy faqtuloo anfusakum xéewal bi nga xam ne moo ko mottali fukk ci xéewal bi yàlla jox bani israila te ñu koy fàtteloo mu ne wa is qultum jàngatal ba ñu waxee ne yaa Musaa ñun dey lan nu'mina mënuñoo gëm la ka ñeel la xataa naraa lu may dañoo gis ci jàkkarloo allah yàlla jaharatan ci jàkkarloo yàlla anamu foog nu jàkkarloo ak moom ñu xam ne kii mooy yàlla ñu door laa mën a gëm fañ koy waxee nag fa axadatum jàppaleen a sayqa xaacug malaaka ma ñu dal di dee waantum te mbir moom yéen tanzuruuna yéen a ngi janoog la wàcc ci yéen de suma baasnaakum ñu dekkal leen min baadi mawtikum gannaaw seen dee googu seet rek ba xam ndax da ngeen tuubam déet laallakum ndax yéen tashkuruuna ngeen sant yàlla defu leen ko gannaaw gi mooy wa dalal naa ñu keral aleykum ci yéen alxamaama niir wa anzal naa ñu wàccee aleykum ci yéen almanna wa salwa muy taran jabil ay tayru sumana mooy ba ñu ànd ak Moussa ca tiiha ba ñu gëlëm bu lekk jotee Moussa day jël yet wi dóor ko ci xeer wi ndox ñëw ak lekk ñëw loolu nag ñu leen di indil yàpp gëmmant wala yàpp ay picc yuy naaw ak ay gato ba mu yàggee ñu ne Moussa ñun lan nasbira alaa ta'aamin waahid benn ñam rek bés bu ne nga togg domadaa ba kañ xam ne sama mag ja alay mu seen domadaa rek bés bu ne domadaa ñoom itam ñu ne lan nasbira alaa ta'aamin waahid
mënuñoo muñ benn ñam kon fokk nga ñaan yàlla mu indi leen mu ne waaw baax na indi naa man noog salwa bugg leen ko kuloo lekk leen min tayyibaati ma way teey la nga xam ne razaqnaakum wërsëg na leen ko wa maa zalamuuna yàlla na tooñu ñu de ñun yàlla walakin waaye yazlimuuna ñoo tooñ anfusahum seen bopp de wa iz qulnaa jàngatal ba ñu waxee udxuloo dugg leen haazihil qaryata bi la dëkk ñu ne mooy baytul maqdis mooy Shaam dañoo gëlëmoon ànd ak Moussa yàlla Moussa di ñaan ba ngëlëmaande ji dañ mu ne léegi nag agsi nañ ci ab dëkk ñu ne baytul maqdis la mooy dugg leen ci dëkk boobu nag léegi ngeen ñaan yàlla nag ñaan ko mu sippi seen bàkkaar yi mu jox leen lu baax de mu ne udxuloo dugg leen albaaba buntab Quds sujjadan mbirum ngeen di way sujjoot wa quloo wax leen ne hittatun sippeeku bàkkaar la su ngeen ko defee naxfir nu baal lakum ñeel leen xataayaakum seeni bàkkaar wa sanaziidu danañu dolli almuxsinina wa rafetal ya fa baddala dal di soppi allazina nga xam ne dala moo tooñ nañ xawlan wax xeyra lazi ju bokkul ak ja nga xam ne qiila waxeef na ko lahum ñeel leen fa anzalna ñu wàccee allazina ci nga xam ne dala moo tooñ nañ rijzan mbugal mina samay bàyyi ko samaan wa maa kaanu ak bi maa kaanu ci la ñu nekkoon yafsuquuna di ko gën a tappade wa yastasqaa jàngatal bay sàkkoo nandal lu Musa li xaw mi ñeen itam ña Musa ne yàlla yaa ma yónni ci ñii ñu dëgër bopp gëlëm nan léegi mar nanu ñoo ngi ci gëlëmaande ji gisuñ benn dëkk dama bëgg naan mu ne idrib dóoral bi asaaka sa yet wi alxajara ci xeer wi mu def ko fan fajarat mu dal di balla duhu ne dafa ko dóor di xaar dafa ko dóor rek mu dal di balla faa ji moo ko wax bu ne woon summa in fajara wala wan fajara am na xaar waaye faa la te Ibnu Maalik def ne wal faawu wal waawu li tartibi bittisaali wa summa li tartibi bin fisaali faa nag li tartibi bittisaali itnata asharata aynan fukk ak ñaar ci ay seewnde arab buy lim lu jigéen bu fekkee lim buñ toggale la day yéegal njigéen nga ca ñaar yëpp lay yéegal aqdu bu jëkk bi aqdu bu ñaareel bi moo tax baabul adad bokk ci bunt yi gën a jafe ci naxu itnata asharata isna ñaar la bu ne taa lu jigéen la ashara fukk la bu ci yokkee taa jigéen la kon njigéen gi comme lim buñ toggale la njigéen gi yéeg na ci ñaari aqdu yëpp moo tax mu ne isnata asharata aynan xad alima xam na kullu unaasin bépp nit masrabahum seenu naanuwaay kuloo lekk leen wasraboo ngeen naan min risqillaahi wërsëgu yàlla wala taasaw bu leen dox nag bu leen yàq nag bu leen dox di yàq mufsidina ngeen di wa yàq fi laal di ci suuf masdar dafa am lafzi ak maanawi asa yaasoo fasada yafsidu comme bi masdar mi kon duhut lafzi waaye maanawi la wala taasaw mufsidina fi l ardi asa yaasoo bi ak yàq la fasad bi it ak yàq la kon ñu ne masdar moomu nekkut lafzi waaye maanawi la bokk na ci yu ban yow di def ba tey te wax naa ko léegi wa iz qultum ba ngeen waxee ne yaa Muusa lan nasbira munuñoo muñ ala taamin ci ñam waaxidin wu di wenn fadu ñaanal danaa ñeel ñu rabbaka sa borom yuxriju mu génnee danaa ñeel ñu
mimma ci ñam woo xam ne tumbitu da koy saxal alardo suuf sa min baqliha ci xeetu lëgum yi lëjum mooy meññante bu ñuy lekk te kenn du ko togg comme ay concombre wa xisaaw mooy concombre mu ngi mel ni yomuy mbëtt wa fuumiha ak soble sa soble concombre ak baqlu yooyu mooy lekki yahut yooyu laa bëgg wa adas ak adas mooy ñebbe bu tacc bu tuuti bu ñuy tuddee lanti la arab di wax adas yooyu daal lañ bëgg nga indi ko wa basale ak soble boppam yii daal muy benn ñaar ñett ñeent juróomi yëf yooyu nga xam ne xeetu ay salade la yooyu lañ bëgg lekk de xaala mu ne ey yéen atastabdiluuna ndax da ngeen di sàkkoo wattee mooy weccee allazi li nga xam ne woomu àddina moo gën a suufe bi lazi ci li nga xam ne woomu xeyrun moo gën ñu ne ko waaw mu ne ibito kon wàcc leen misram na ab dëkk ci dëkku arab yi fa inna lakum naka ñee leen foofa maa saaltum lépp lu ngeen laaj wa duribat sa def alim ci ñoom addileto toroxtaane wal maskana ak ñàkk ga wa baawu ñu dellu bi xadabin cim sànje min lay bàyyeeku ci yàlla dalika loolu bi annahum naka yowut kaanu nekk yakfurun bi weddi ayat lay ci alquran yàlla wa yaqtuluuna ñu rey annabiina yonente yi bi xeyril xaq yi jëlul dëgg kon yaatadoona daan jéggi dayoo ci tooñ ina lëjina naka ñi nga xam ne mooy qaanuunul islaam mooy ñun ñëpp ñoo yem ci yàlla ki jub daal di jaamu yàlla mooy texe ki jubut jaamuwut yàlla mooy texe adi waaye man yahud laa foog may dem aljanna man nasaraan laa man julit laa loolu du règle de mu ne ina lëjina naka ñi nga xam ne amunoo gëm nañu alquran muy nun wala si ñi nga xam ne haadoo ay yahud lañ wa nasara ak nasaraan yi nasaraan wax naa ne diine la journaliste yi dama daan di tooñ ni déggu leen wolof da ngay dégg ko naan ci diine nasaraan ma ne nasaraan wala ci làkku nasaraan ma ne nasaraan du aw làkk diine la masihiya mooy nasaraan waaye suñ journaliste yi ñoom déggatuñu wolof ñu naan ma waxal leen ci làkku nasaraan nasaraan amutu làkk de nasaraan diine la duut aw làkk wax leen ci làkku tubaab wala ci làkku français ci làkku anglais waaye ci làkku nasaraan amut nasaraan diine la duut aw làkk ni ma la ko waxee nag bu yeboo mu wóor la ne man journaliste la de métier ci la retraité waaye dama koy sotti ci arabe wala ma wax ko ci wolof waaye moi je suis journaliste maa ngi jeexalee ci 6e catégorie des conventions collectives des journalistes et techniciens assimilés ci la retraité donc xam naa métier moom moo tax ma ne nasaraan duut aw làkk diine la saabiuun ay nit la woon ñu daan jaamu ay xëram ki ñu doon jàngal waxoon nañu ne ay nit la ñoom ñu daan watu aw faaraar maanaam aw jubbu mooy lu suñu gën a yi def jelu mu ngoog loolu mooy saabiuun yi ñoo ko daan def islam da ko dàq jelu watal lépp walla nga bàyyi lépp walla nga wàññi ko nu mu la neexee waaye aw jubba moom sharia moom nanguwut loolu
ndax saabi'uuna yi ñoo ko daan def man amana ko gëm na billaahi ci yàlla wal yawmi ak bés alaaxiri bu daa ji mujj wa amila mu jëf saalihan lu yiw fa lahum ñeel na leen ajrum seen yool inda rabbihum fa seen borom wala xawfun déet ay ragal alim di nekk ci ñoom ëllëg alaaxira maanaa wala xawfun alayhim déet ay ragal di nekk ci ñoom bu ñuy dee ba tiit wala hum déet ñoom yaxsanoon na ñuy jàq de bu ñuy dekk it duñu am xusnu alxawfu inda almawti wal xusnu inda albaasi wa ida xas naa jàngatal ci jinaayaat yi yonte yooyu di defoon ba tey ba ñu jàppee misaaqakum seen kóllëre wa rafaanaa ñu yëkkati fawqakum seen kaw at-tuura daj wa ne yahuud yi xuzoo jàppaleen maa aataynaakum li ma leen jox bi quwwatin ak ngëm ak kattan waskuru te ngeen tudd maa fiihi la nekk ci téere bi laallakum ndax yéen tattaquuna ngeen ragal yàlla su ma tawallaytum ngeen dëddu min baadi zalika gannaaw loolu kon tooñ ngeen ma de lu tax nag taxuma tukkalu ma àddina ci yéen mu ne fa lawlaa fadlullaahi doonte ko nag ndiga yërmande yàlla ak ngëneelam aleykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandem la kuntum kon ngeen nekk min al xaasiriina ci way battayo de wa xaalimtum xamoon ngeen alladina ñi nga xam ne itadaw nappoon nañu jéggewoon nañ dayo tooñoon nañ minkum yéen fi sabti ci bésab sabti ba mooy gaaw ba de dañ ne yowut bés yëpp mën ngeen cee def lu nekk mu des gaaw bu jotee dem leen ci jàkk ja ngeen jaamu yàlla yàlla nattu leen bésab gaaw bu jotee jën yi ci dex gi ak géej gi dañuy tëbbay daanu ci bitti bu samedi wéyee buñ nappee duñu am dara ñu ne waaye li font la jën yaa ngi bëri samedi bay ne ci bitti ñu di ñu aay loolu nañ dem nappi samedi jotee ñu dem nappi am jën yu bari ñu ne malaaka xaacu leen soppali leen ay golo maanaam ñu alal leen fa qul naa lahum ñu wax leen ne koonu nekk leen xiratatan di ay golo xaasiina ngeen di way sori yërmande yàlla ulamaa wu tafsir wax nañ ci lu bare bari ñu ne ndax dañ leen masax ñu nekk ay golo wala déet ñu ne masaxuñ leen dañ leen toroxal bañ mel ni golo dafa ragal ba ragalul yàlla mu noonu lañ meloon de fa jaal naa ñu def ko nakaala muy mbugal limaa bayna yadayhaa ca kanamam wa maa xalfahaa ak ca gannaawam wa maw'izatan mu di waar lil muttaqiin ñeel ñi ragal yàlla de wa iz qaala jàngatal booy waxee Muusaa li qawmihi banu Israa'iila da ca am ku naan Azar ibnu Hayluuq ku bari alal la woon gëmoon yonent yàlla Muusaa mu jënd aw sëllu ne doomam ji ñu ne Ilyaab ibnu Azar moo ko moom léegi nag mu nekkoon ku gëm Muusaa waaye amoon na ku ñaan Shamuun ibnu Naftali ku bëroon alal la ci banu Israaïla mooy waaye amul doom nag benn doom bu jigéen la am bu ñu naan Rufqatu Shamuun nag xaritu Azara la woon loolu moo tax ak Nadaab ibnu Suar ibnu Naftali baayam mu dem rey baay jooju nga xam ne tey amul doom kon mooy Shamuun ibnu Naftali benn doomu rakkamal doomu magam dem rey ko ndax doomu jigéen rekk la am ndax bu dee ëllëg moom mu doon alal ja mu jël nag néew ba yóbbu ko ba ca sën ba ca bunta kër yi ñeneen sànni ko fa ndax ñu ne ñoo ko rey ba nit ñi yeewoon a gis néew ba ñu ne borom alal dëkk bi kat dee na ñu ngi ko sànni fii ñu ne ko rey moom mi ko rey nag pour mu lëntal mbir mi mu taxaw ne
yéen waa kër gi yéen a rey sama baay tax deretam yéen laa koy laaj porte plainte nag ñu dem ca yonente bi ñun ko ñun kat rey nañ ci ñun kenn waaye dañuy werante xamuñ ko rey mu ne leen nag jël leen aw nag ngeen rey ko ñu ne waay xanaa da ñuy fonto ñun ñu ñàkk ki ñàkk nga dañu rey la aw nag mu ne baax na noonu la de su ngeen rey aw nag daal da ngeen xam ki ko rey ñu dal di nangu ñëw ne nangu nan waaye wax ñu nag wanu muy mel mu ne nag wa day du nag wu bëgg cib teen du bu ñu takkal machine muy bay nag la woo xam ne dafa jaune rafet lool te bu jigéen la fekk na nag Azara jëndoon na nag wu ndaw aw sëllu jox ko doomam ñu bàyyi ko ci mboliyaatu bi loolu ay saalum la mboliyaatu ñu bari xamuñu ko mooy ci gannaaw kër gi ci tookër bi joor yi Ajoor ak Bawol tookër la ñuy wax mooy mboliyaatu fa la wacca sëllu sa mu suur lool rafet comme yàlla xam ne góor gi ko ragal yàlla la ku baax la dee na doomam di jërim baalu ko lu may aw sëllu mu bëgg sëllu soosu nag mu nekk ab dundam ba faw di ko dundal moo tax mu ne leen rey leen aw nag sëllu ñu jënd ko ci njëgu seer indi ko xaalis bu bari ñu jóoral ko ki nga xam ne mooy Ilyab ibnu Azra mi dee doomam ja moom lañ ko jóoral su ko defee ñu jox ko wërusu bare bare jël salu sa rey ko fees ko ñu ne leen nag li ngeen koy jëndee der bi yëpp ngeen di jóor wurus ba mu fees mooy nekk njëg li ñu nangu ko jël dar ba lal ko jóor ci wurus ba mu fees ñu jëndee ko sëllu sa yépp ñu jox ko gune gi nag Rufqa moom Naadab ibnu Suart ibnu Naftali moom mi reyoon bàyyi taxam te di ko nëbb nag moom lañ wax ne nañ jënd nag woowu danañ xam kan moo ko rey bañ ko feesee dañoo jël yàpp wa jël lal ni ci yàpp wa dóor ko ci morom ma rek mu dal di ne diw moom rey ñu dal di ko jàpp nag fekk nag Sam'un ibnu Naftali ma ngi taq ca deret ja waaye léegi ñu woo Naadab moomu nga xam ne na deret yi bàyyi taxam dey ma nga ca waa dëkk boobale bañ ko ca dóoree mu ne ko yow la yow yaa ko rey du kenn ñu dal di ko jàpp loolu nag lay nettali waaye xisa bi li muy gudd li ko ci yàlla li ko ci itteel rek man ngeen xam ne yàlla mën naa dekkal ko dee moom la mu jël yuhyi llaahu al-mawta wa yuriikum ayaatihi la'allakum ta'qiluun loolu mooy njëriñ ci xisa bi wa id qaal na jàmm nga tal ba waxee Muusaa li qawmihi inna laa naka yàlla yaamurukum dana mu digal leen an tasbahu ngeen ren di baqaratan aw nag xaalu ñu ne attaxiduna ndax da nga ñuy jàpp atattaxiduna ndax da nga ñuy jàpp huzuwan ñu yejji xaala mu ne audu maa ngi muslu billaahi ci yàlla ana ko na may nekk minal jaahiliina ci way réer ku réer rek moo yejji moroomam de xaalu ñu ne ko udoo ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yu bayyin mu biral lanaa ñeel ñu maa hiya luy nag wa xaala mu ne moom Musaa innahu yàlla yaqul day wax ne inna nag wi baqaratun nag wu jigéen la laa faaridun duut wu ndaw wala bikrun duut wu màggat wala bikrun duut ab jànq de awaanun dafa digg doomu diggante màggat ak ndaw bayna zalika fa faaloo def leen maa tumaroona
la dee fi digal leen xaaloo ñu ne udu ñaanal lanaa ñeel rabbuka sa borom yu bayyin mu biral lanaa ñeel maa lawnuhaa lan moo di aw melokaanam muy couleur bi xaala mu ne mu Musa innoo yàlla yaqul day wax ne innaha nag wi baqaratun aw nag la safraawun wu gel mooy jaune faaqiun aji yéemu la lawnuhaa melom wa tasurru dana bégloo annaaziriina ñu koy xool de xaaloo ñu ne udu na nga ñaan danaa ñeel ñu rabbaka sa borom yu bayin mu biral naa ñeel ñu maa hiya luy nag wa ñun kat innal baqara naka nag tashabaha lënt na alenaa ci ñun wa innaa ñun insha allah léegi dina sotti de ndax dugal nañ ci yàlla bu soobee yàlla la mukk te dana way jublañ de xaala mu ne innahu yàlla yaqul day wax ne innaha moom nag baqaratu nag la laa daloolun duut gu ñu tàggat muy yenuy sëf wala ñu tàggat ko tusiru muy jeqi ala suusa di ko bayee de wala tasqi duut gu ñuy takkal ay baag muy nandal ala sa mbay musallamatun lu ñu musalla la cheytaan benn sikk fiyaa ca nag wa de xaalu ñu nag alaan léegi jiita nga wax nag bi làq ci dëgg ñu wuti ko fa dabaxuwaa ñu rendi ko buur ne wa ma kaanu yafaluun wa ma kaadu